sama gars yi ba am ngeen jàmm rek j'espère que lépp jàmm ma ñëw tuuti rek si li waral coow li tey mooy forum bi forum la xawma bi nga xamante ne ville de Dakar moo ko organisé woon bon yàlla na jiitam réew ba teew fa yàlla na jiitam réew ma dem tool teew photo yeex kii bu photo wul la photo wu taxaw fii photo yi nuyinte photo wu yooyu garaawul yooyu ay détails la quoi bu mu ñu tardel quoi mais daal yoon la mu dem fa waaw président moom yoon la mu dem fa Barra tamit xam na bu baax la muy def deful quoi voilà c'est un gars très intelligent hein? Ah oui il sait comment faire bon jarul soreel daal parce que tey moo lëmb ci internet bi voilà ñeneen ñi ay bon doyen Habib Sy ñooñu ce sont des grands patriotes bon mënuñ ñàkk ñu dem sa bés ba gis nañ président garaaw ñu photo wax moom bu dul dara ay opposants leen mais tamit gis c'est vrai photo wu nii affaire pareil nous sommes duñu ay ennemis ñàkk déggoo la si mal gouvernance bi mu nekkee voilà ça ne veut pas dire que bu gisee da ngay nii bon jarul ko fa ay détails la waaw mais nañu focus daal concentré wu si mu sell la mi daal xëy na ñooñu sax mën nañoo dem ne foofu la photo moom parce que moom mooy loolu waaye nag kantaan day ñu bind ñi moom dëj dëpp gi moom kooku moom xam naa li mu waxoon rek góoma ñu gaaw a tase si benn bërëb à part palais te boobu ni mu demee woon la voilà nañu focus ok